woto li nga xam ne moom mooy ay contrat yu war a signé sénégalais war a gis seen bopp ñu jël lépp ñu dóor xaalis bi caxatee ko kenn xamul fu ñu dugal xaalis bi Mame Mbaye Niang la moo tax nga daw. sortie bi nga xam ne kii di Azoura Fall def na ko génne ay injures jëmale ko si le chef de l'État l'ancien chef de l'État du Sénégal ak ñenn ñoo xam ne sax ñoo féetoo woon si régime sax ba génne si ay saaga mu mel ni comme le procureur de la République dafa autosaisir par rapport ak cette sortie nga am si ban jàngat. Parce que déjà le président Bassirou Diomaye Faye moo waxoon zéro tolérance ci injure yi nga xam ne dañ koy gis. Premier ministre feddali ko ca assemblée nationale par rapport ak li nga xam ne mooy question d'actualité. njàpp. oui. borom xam-xam bi daf ne woon. képp ku fonk sa sëriñ. doo xas sëriñu jàmbur lu dëgg waaye man mën naa àbbu wax boobu wax ni képp ku fonk sa leader doo xas leaderu jàmbur nit ki bu la yàlla mayee yenn yi nga ànd ak yenn kilifa yi dangay xam noo koy dimbalee fekkee ne yow yàlla may na la kilifa goo xam ne àddina bi tey ñëpp ko bëgg jege yow nga jege ko ñëpp ko bëgg di ànd ak moom yow yàlla may la loolu fu ñu koy gis ci public gis la. c'est vrai. fu muy génn ñu gis la ci wet bi fu muy dem ñu gis la ci wet bi archive bu ñu remonté gis la ci wet bi yow ambassadeuru kilifa boobu la ambassadeur nag xam nga lu muy firnde. mooy yow yaay représenté kilifa boobu ku la gis rek daf la war a gis kilifa boobu kenn warul a gis di am xel ñaar wala naan a cam ku la gis rek dafa war a gis kilifa boobu ci wax ci jëf ci kàddu rawatina nag kilifa boobu génn taxaw publiquement wax ni képp kuy saaga boo xoo ci moom képp kuy dugg ci vie privée jàmbur du ko ut ma bokkoo ci ma kon jàpp naa ni keneen ku def safaan bi yow honoré woo kilifa boobu rawatina nag dernièrement mu génn def benn sorti wax zéro tolérance ci lépp loo xam ni moo jëm ci injure publique et autres. Au regard de tout ce qui s'est passé. ak ñi nga xam ne aussi sax jot na leen teg loxo. ca laa ñëw si injure publique man li ma gëm. tey est-ce que jàpp nga ne Azoura il risque gros aussi. non Azoura peut risquer gros. bu fekkee le procureur s'est autosaisi. tamit dama gëm ne il va s'autosaisir. il s'est autosaisi. il s'est autosaisi mais Pastef am na ndam lu rëy ci yëf yi. dama gis Hannibal Djim def benn poste boobu dafa refléter l'image du régime. tey mën nga ne Pastef fa jàpp tey ki nga xam ne mooy Azoura jébbal ko na yoon na def liggéey contrairement ak APR biñ fi nekkee nit saaga dañ ko utal passeport diplomatique rawale ko wala dañoo génn défendre rupture am na nag ci dëkk bi pour une première partie au pouvoir ànd ak nitam di ko jébbal yoon loolu mi ngi door am Sénégal man loolu laa ciy tiire Pastef ils sont conscients ci fi leen sénégalais yi di xaar Pastef taxaw nañ temm pour protéger li nga xam ne mooy projet bi y compris seen biir bu dee ki ko bëgg nuire ci la jóge wala jógewul léegi nag danaa am tuuti réserve par rapport ak li ñuy wax vidéo bu yàgg la du bu yàgg yoon dana édifier yooyu je pense que cybercriminalité vidéo moom c'est facilement ñu xam ndax yàgg naa ak yàggul waaye man moom wax dëgg yàlla cautionné wu ma acte bi waaye nag man la cas de Azoura am na leneen lu ma ci xalaat. am na ñuy brandir aussi thèse bi ne Azoura problème psychologique la. non man dama gëm ni. est-ce que aussi c'est pas facile. non xaaral non man gëmul c'est pas facile man Azoura bi may wax ni dafa soxla assistance. boobu gouvernement bi nga azalaay. mun nañ koo vaar. mais. non xaaral rek man loolu sama appréciation la. laa waxoon ne Azoura dafa soxla assistance. te man gëm naa ne même bu dee yoon dafa autosaisiru ci lii
ba teg ko loxo place am du ñu jël yóbbu ko kaso tëj ko place am mooy yóbbu ñu dimbali ko la dafa soxla ndimbal dafa am ci yum jaar yu metti. est-ce que loolu yombul. non loolu yombul sama appréciation. sama jàngat la xaaruma lii man bi may wax lii xaaruma ñu jàpp ay nit yu saaga bi may wax lii xaaruma vidéo bii génn bi may wax lii xaaruma le premier ministre wax zéro tolérance bañ ne kon ku ma am day ku ma amul day warul am man xaaruma ba ces opposants là daw di ci langaamu ngir ut luñ politiquer man bi ma koy wax gouvernement bi duggagul palais Diomaye prêté gul serment ñi ngi azalaay kon xam nga yàgg na laa wax ne Azura dafa soxla assistance moo tax ma gëm ne même buñ ko tegee loxo la ca war a toog du jàpp tëj yóbbu ñu dimbali ko la dafa soxla ndimbal fi mu jaar dafa metti doomi aadama yi yamuñu ku ci nekk ak ni muy refoulé ay jafe-jafeem ak lim dund donte loolu justifié wul jëf ji ak pratique bi je ne justifie pas les insultes je ne justifie pas les li nga xam ne mooy pratique yi damaa wax ni li ma xalaat ci kaam wax naa ko boobu gouvernement bi ñu ngi asalaay laa wax ni dafa soxla ndimbal. ok ndimbal boobu nag yéexal ko peut-être moo waral dégâts yi. d'accord lii laa gëm. xaaruma man bu oppo léegi nag gis naa ay opposants yu wéy di daw la ngaa mu ci lii daal mooy wane ne l'opposition sénégalaise bi laa ñàkk nañ maa buñ dee bu opposition bi ñoom pour ñu ut lu ñu jéem a nuire ci Pastef wala sur le gouvernement dañuy dem la ngaa mu ci Azura mais quel niveau de bassesse. Azura aussi. bu fekkee ne yaa nekk ci dëgg lu tax Mame Mbaye Niang ngay daw di jël ay boy di leen fay ay Sarata Djibam ñu taxawoon fii di saaga Macky Sall la moo saaga Ousmane Sonko la moo tax bi Ousmane Sonko toogee nekk primature lu tax toogoo ay poltoro ngeen du ngeen def jàmm te amu leen fit du ngeen def jàmm te amu leen fit ay Sarata Djiba ñoom ñëpp ñu ngi nii ñoom ñoo doon saaga Ousmane Sonko ñoo doon xas sonal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ana ñu tey ñoom ñëpp a daw kenn amul fitu toog Sénégal fii wax fi loolu te ñun am nañu fitu toog Sénégal depuis 2021 di wax si Macky Sall duñ koy wax te mënu leen ci dindi dara ay non dañ leen di porter plainte man de bu leen neexee porter leen plainte de man de Maodo laa tudd porter leen ma plainte waaye li ma bëgg wax dinaa ko wax de li ngeen bëgg a suul li ngeen bëgg a nëbbu du ngeen ko fi nëbbee de ay avocats yi ñàkk fayda yoo xam te sam dem si seen page seen i page Facebook di fa publier ay saaga man bus naa loolu c'est ridicule le ridicule ne tue pas dimbali ñu ngir yàlla nga wax ñu ci li nga xam ne moom moo nekk li nga yore woon Dakar Dem Dikk jël ko def ko sa moomel jël waa Fuuta yëpp dugal leen fa ñun fekkee nañ man bokkoon naa ci sa groupe bi de les amis de Maître Moussa Diop bokkoon naa ci les amis de Maître Moussa Diop maa ngi woon ca biir groupe ba ne fa dajji toog jour ba ma waxee ne que carrément ànduma ak yow ci li ngay def ak yenn booy dañ maa classe sànni ma ca xaj dama gënal groupe bi xam nga man damaa sikk bu ma duggee moom ku waxul dëgg moom dama la saa waay man kii damaa ànd moom mais li wax ni tam ko fenn ba mu waxee ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye nangam sànq laa leen yéen seen leader ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngeen wëlbati ko di wax lii mais yéen kon yéen kan ngeen àndal bi nga xamee ne man mii kat ab waaju dof laa dañ maa jàpp sànni ma ca biti wax nañ ma lu ne yekk nañ ma lu ne génne ma ca biti sànni ma ca xaj xam naa dañ naan kii nii ab tóob la parce que fii la nañ ko génnee ci biti dañ maa génne parce que damaa wax dëgg de parce que alxuraan kam dëgg laa ko wax dama leen a gis ñuy wax di xalab ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko may leen ndax ngeen mën a xalabee Ousmane Sonko naka la Maître Moussa Diop di ànd ak Ousmane Sonko di ko défendre ci plateau yi fépp yéen ngeen wëlbati ko di wax lii c'est quoi le problème te Maître Moussa Diop numéro mi ngi woon ci biir numéro jabaram mi ngi woon ci biir groupe boobu noonu les amis de Maître Moussa Diop barke alxuraanu karim invité nañ ma Dakar Dem Dikk ma dem biir Dakar Dem Dikk ñu amoon benn réunion bu ñu fa doon def mu toog fa ba 21h gisuñ ko gars yi di ko toog di ko xaar may ne gars yi damay ñibbi man duma xaar koo xam ne gisaguma ko xam naa ci lañ wax ne que carrément ne kii nii ab waaju dëgër bopp joo xam ne kii nañ ko bàyyi noonu rek ma toog ca groupe ba nag jokkoon fa lu ñu def du ma wax lu ñu def du ma wax mais ba ñu laalee Ousmane Sonko tàkk ci laa tàkk ne ngeen ay naafeq ngeen li ngeen di wax ni tegu leen ko fenn ndax seen leader mënut a ñëw ànd ak kii di ko defal ba pare gën wëlbatiku di mel na yéen waa ji nekk ko fi te waa ji ci biir de mais damaa comprendre affaire après nu mu demee damaa comprendre nu mu demee après ngeen bëgg a ñëw nekk fi di garawlu bëgg ñëw dugal ci ay wax yu ñàkk fayda yoo xam ne amul bopp amul genn te suñuy plus de 18 000 milliards wala 6 000 milliards wala 12 000 milliards mi ngi nekk ci àll bi di fërëx yi ay nit jël ko denc ko seen i biiri kër ñii denc ko seen i foos ñii gas seen i tool dugal ko fa waxuñ ci xaalis boobu noonu ñii di joxe ay caution
ay terrain ñii tey joxe ay caution ay milliards kii tey am parking oto ñu dóor parking oto ba yóbbu ko fi nga xam mooy fële di ci waaj a def vente aux enchères yéen waxu leen ci loolu lépp mais benn Azoura boo xam deful dara depuis 6 mois la defoon vidéo bi ñu ñëw indi ko ay waay ngeen ne nag man léegi loolu dinaa leen ci bàyyi boo ngeen kon nag mais yàlla naa tàkk ba jeex dee dem safara moo ma gën a ma bàyyi waa APR ak seen kuruna bu mag bii kii mooy kuruna bu mag bi balaa maa dee keroog mu toog ci benn kii naan la moo tax Sénégal wala moo tax Afrique mënut a développer pourquoi l'Afrique ne peut pas développer parce que on a de l'or on a de l'argent on a de nangam sangam am na lii am na lee mais mënuñu développer parce que nangam sangam te yow nga yor 12 ans Sénégal mënoo ko développer yóbboo ko fenn defoon ñu teer ak BRT mu yem biir Dakar vision bu gàtt ba mel ne tuuti ñaaxarañ loo bi après yaay wëlbati ko naan da nga ñuy wax la moo teree dem Afrique waaye kii moo ñu yëpp dëgg Macky yi yëpp Macky moo ñu yëpp dëgg ma faal yaa ñu yëpp Macky yaa ñu yëpp dëgg yaa ñu yëpp jàpp suñu alal bi jox ko sa doom sàcc suñu alal bi def ci lu ko neex jël fi ay oto yoo xamante ne tam génne ko ci douane bi lu ko neexee ay papa yaay doom def fi ay surfacturation jël ay port yoo xam ne ubbeegul ngeen jël ay nit di leen di fay ñu tëdd seen i briquet di encaissé ay 450 000 ay 460 000 ñii nga leen di jox ay pension alimentaire nekk ko Sénégal parce que ñu ngi saaga Ousmane Sonko ñoom ñëpp waxuñ ci ñoom ay influenceur barki dem ba benn waa ji fi gënoon naan Ousmane Sonko nangam sangam dañ ko rey nangam sangam waa ji dëkk Touba jooju noonu kooku lan la mën a liggéey ba ñoom yooyu di mel ne saretu yàq lu mën a liggéey xëyut gontul ñu koy fay 450 000 pendant ce temps man moom maa ngi fi toog di liggéey bay bëgg a dee mënuñ maa fay xaaj bu baax te dama koo jàng mën ko après loolu lépp am na ngeen duñ ko wax après loolu lépp am ngeen duñ ko wax quoi yéen ñu yëpp dëgg ngeen ñuy génneel ay vidéo yoo xam ne ça date de 6 mois ay patriote toog di ci def lan ngir yàlla ak yonent bi nekk leen ay nit te du topp priorité suñu priorité ñun ñii mooy nekk di yuuxu sàcceey loolu mooy suñu liggéey nañ leen di yuuxu sàcc fu ñu toll fu ñu leen seen nañ mel ne kaña ba cëg fu ñu romb nañ ko dàqee ak ay yet sàcceey ñii loolu lañ leen war a def chaque jour bu ñu xëyee benn influenceur bu wax nañ ko def ne ko sàcceey Macky Sall sàcc la parce que xaalis bi nga xam ne moom lañ jël def ci lu leen neex fan lañ ko dugal parce que feeñu ci Sénégalais yi bu ñu toogee ba en 2025 ñu naan dëkk bi daa métti kan moo fi toogoon c'était qui le président de la République qui était le premier ministre ki nga xam ne moom la ñu wax nekk carrément bokk na ci ñu ëpp xaalis Sénégal wala ëpp xaalis Afrique muy Amadou Ba li mu denc ay milliards dañ ko wax yéen tamit nag yéen nekk leen ay nit te ngeen xam ne que carrément ne Sénégal bi ñun duggee ñu gëtu na ci li ngeen bëgg man li ma bëgg a wax laay wax li ma bëgg a wax kenn mënu ma ko teree wax dama ne patriote yi concentré wu leen ci sàcc yii nii gars yi joué ma génn leen fii concentré wu leen ci sàcc yi nga xam ne ñoo sàcc alal réew ma pare ñu woo leen ñoom ñëpp dañoo am ay convocation war a wuyu ji teg ko ci wuyu ji doo ñibbi parce que ay dossiers yu clair et net lañ lay tegal ci kaw taal bu ñu la tegalee ay dossiers yu clair et net léegi nga bëgg ñu détourné ci ay waxu naxas ak xandang yu daanu ci sareet yoo xam ne amul benn bopp amul genn après ngeen bëgg ñu poussi loolu ma ne bañ leen les patriotes c'est entre vous bëggante leen ànd leen ngeen doon benn sàcc yi ngeen dénoncé leen ku ci gis peut-être non wala xam ci kenn koo xam ne doon jëflante ak ñoom yoole leen ko Amadou Sall jëlkatu nervi la woon en tant que doom président àndoog kenn ku dul ay bandi ba ay dof ndey taxaw ci àll bi fii nii naan la ay fii la xarit jaar gauche droite nan la ay Amadou Sall man mooy sama xarit moo ma jox nangam sangam ñu jël ko jox ay bandi pendant ce temps am na ay góor yoo xam ne ay góor yoo xam ne dañoo jàng maîtriser li ñuy jàng am des diplômes professionnels ñu war leen a jël ñu liggéey war leen a financer ñu defal seen i projet ñu préféré ko jox ay bandi yoo xam te sant dañuy tere nit ñi manifester wala di tere nit ñi def yenn yi di ngeen ko dégg de lépp Macky Sall moo ko fi indi lépp moom la dama ne képp ku taal sa live tey tafal Amadou Sall wala nga taf Macky Sall baayam wala nga taf Marème Faye Sall wala nga taf ku la neex te xam ne carrément xaalisu réew mi ñoom ñoo ko sàcc ñoom la de du keneen ku dul ñoom génn leen ci futilité yi leen di yóbbu man kenn du ma dugal ci futilité man maa ngi concentré wu ci ñoom de man ci APR yii nii nga xam ne ñooy ay kuruna ci ñoom laa focalisé wu monsieur le procureur merci beaucoup de concentrer sur ces gens de voleurs là c'est des voleurs
concentré wu ci voleur de milliards yi c'est des milliardaires des voleurs milliardaires c'est des voleurs milliardaires koo ci fëgg mu ne la ay non c'est que c'est-à-dire 2 milliards lañ ma jox 3 milliards lañ ma jox non 5 milliards la woon non nii nag ay waay Sénégal daal ñun daal ñooy yor àllu baytil man quoi ba ñun tey instant mu jot nii comme neex daal nga dóor suñuy milliards def ci lu la neex après tu passes à autre chose ay waay Sénégal a neex Sénégal daal moo neex nañu nekk ay nit. commencé xam mu mel ni comme ki nga xam ne moo nekk le ministre Moustapha Diop mi nga xam ne keroog rek yëkkati neen immunité parlementaire Mansour Faye aussi bokk na si yooyu les ministres Aïssatou Sophie Gladima Ismaïla Madior Fall et Salimata Diop tous cités dans une lettre officielle boo xam ne adressé nañ ko par le ministre de la justice si bureau assemblée nationale le procureur général nag auprès de la cour d'appel de Dakar Mbacké Fall révélé na la semaine dernière que dossiers yooyu yëpp nga xam ne dafa concerner ces ex-responsables ont été déjà transmis au Parlement ouvrant ainsi la voie à une possible saisine de la haute juridiction Cheikh Ousmane Touré. waaw c'est la suite logique. ginnaaw bi nga xamee ne am na rapport yu leen épinglé ginnaaw bi nga xamee ne mbalaanu kiiraay gi leen ëmboon yëkkati nañ ko ñu jëm ci li nga xam ne mooy seen inculpation ngir mën a jébbal leen yoon mën leen a saytu. xool ndax liñ leen di toppee ñoo ko def wala defuñ ko ñoo ci coupable wala coupable ñoo ko taqee wala taqeewuñ ko ginnaaw boobu nag buñ ci jàllee ba pare le droit sera dit incha allah. à partir de ce moment ku ci nekk di nga taxaw devant tes responsabilités ngir layoo. loolu moo ci nekk wax dëgg yàlla. léegi nag jàngat biñ ciy jàngat mooy rupture une assemblée de rupture une assemblée boo xam ne mi ngi liggéey une assemblée boo xam ne. déjà jeudi bi am na ay des ministres yoo xam ne ñu leen di xaarandi aussi. effectivement donc ministre yi dana dem wuyu donc daal da ngay gis ni la reddition des comptes est en marche tout en respectant les droits des accusés. Rupture mi ngi am reddition des comptes mi ngi am droit wu accusés yi ñu ngi koy respecté bafoué wuñ seen droit permettre na la ñu taxaw défendre seen bopp donc rupture bi daal mi ngi dox vraiment. jàngat boobu laa ci def wax dëgg yàlla. et Ismaïla Madior Fall bii nga xam ne mu ngi wax ne li nga xam ne moo nekk la haute cour de justice dafa nekk benn cour boo xam ne selon moom dafa obsolète. xam nga waxam la rek Ismaïla Madior noonu rek lu mun a waxee. amul kenn koo xam ni li la war a àtte da nga taxaw na cour bu normal la. tous nos politiques noonu la ñu yàgg di def. léegi nag man gëm naa ni tey. bu fekkoon moom mooy ministre de la justice di wax ne dafa obsolète. gëm naa ne tey bi ñuy jugé Ousmane Sonko bu nekkoon ministre du wax ne cour bi dafa obsolète. maintenant les appréciations de Ismaïla Madior en matière de droit ak may permettre ma am ci réserve. ok Ismaïla téye nit barricade ko ba pare di ko wër na contumace la. ak lu mu xam-xam droit ay kàddoom ak ay jëfam. man dafay tey sama xel moo tax daal ay nu mu tudd ay appréciation ci ay cours ak yooyu moom na ma ci jéggal rek wax dëgg yàlla. après ces ministres aussi Cheikh Ousmane ñu ngi doon wax ne démb ñu ngi doon a xaarandi ki nga xam ne moo nekk Amadou Sall qui est le fils de l'ancien président du Sénégal Macky Sall moom tamit ñu koy tudd si wàllum 10 milliards de francs CFA ay comptes yoo xam ne rek ñu ngi naan fu mu toll nii aussi taxaw na tey xel suba lañ ko war a convoqué mais Amadou Sall moom dafa mel ni comme séenagul fuleegul li nga xam ne moo nekk sol sénégalais. kon dafa mel ni li ma waxoon am na. waxoon nga ne du ñëw de. waaw Amadou Sall du ñëw. moo tax ma ne la ni ñu tegee woon dossier boobu ci kaw l'opinion comme quoi Amadou Sall bu ñu ko convoqué dafay ñëw bu ñëwee dañ koy jàpp dañ koy tëj moo tax moo ma ne woon l'opinion nañ moytu dossier bi bokk na ci mise en garde yi moo xoon xamoon naa ne du ñëw loolu du secret de polichinelle tous les gens sains d'esprit xam na ni du ñëw. léegi nag ñi ngi xaar surtout dossier bi lan la en tout cas les mises en garde yi ma jàppoon ci dossier. divertir ne ko bu ndang ñuy divertir suy ñàkk fu lee ñun xam nañ lu tax ñu dugal lii xam nañ lu tax ñoom ñu dawal seen jeu bi mais patriote yi fii laa leen woowe sama si live mon frère patriote nañ leen delloo suñu xel nekkaat benn gis nga leen doon xeex ba léegi moom la ñuy ànd di ko xeex réew mi ku koy jiite woon doon sàcc àll réew mi dangaa war a goxi ku mën a fal
poste tamit dangaa war a goxi loolu mooy yoon te loolu mooy dox réew te gars yi ñoo ngi liggéey bu am yoon nag bu ñu yàkkamti patriote bu ñu yàkkam te ñu bañ nañ bu nangu ñuy féewale dama koy wax fii bu nangu ñuy féewale nañ leen tiij suñu xel yi intelligence bi ñu dawal ba jël fi Macky Sall buñ ko yàq waaw nañ tey si lépp doxal li ñu war a doxal xam nga te jéem a maa ngi ko doon benn dama koy wax gis nga nañ maa ngi ko doon benn nit ku ne mën nga juum mais ku juum tamit nañ ko woo si pet mu wax ko li nga koy wax jóge fi mais buñ bàyyi li ñu war a wax xam nañ ko fi ñu war a waxee ñun xam nañ ko ñoom xam nañ ko ñoo ñuy bëgg a jaxase ne te bu loolu waruñu ko nangu voilà bu nu nangu ñu ñuy jaxase mon frère bu nangu patriote yi déglu leen ñu fii bu leen nangu ñu ñuy jaxase nañ manqué woon ba jëlee fi Macky Sall bu leen fàtte ni dañoo am ay nit yoom dañ leen a sacrifier suy ñàkk ful la waaw coronavirus baa ngi nii jàll waxaguñ si dara xam nga ay masque yu doon jar ay fukki dërëm gars yi di ko jaay ay masque 10 000 la kii xam nga wax jàpp ni di heurtale ko ay yatak xam nga wax di bërtee nit ñi feebaroon war a faju ju mën ñoo génn réew ñu téye ñu fi jàpp ñu di def yëfi golo yu ne ñu def loolu ko moo tax ma ni patriote bi xoola dent pour dent œil pour œil buñ leen may dërëm laa la wax jaajëf mon frère. merci beaucoup kontaan naa ci yow jaajëf du ngeen du jaas de waaw restez chez vous prenez vos distances portez vos masques pikiiru leen Johnson Pfizer nangam duur rek ndekete loolu lépp ay dóor la woon ndekete yéen bi ngeen ñu naan restez chez vous yéen a ngi ngar seen i kàmb jël alal yi ngeen xam ne ñeen ko doon ket di leen ko jox ngeen jël ko dugal ko seen i poche après ngeen tey da ngeen ñuy divertir du ngeen ñu divertir de man de kenn du ma divertir lépp kii la woon ba leen Ousmane Sonko di leen wax naa jël nañ xaalis teg ko sa loxo bi Macky Sall jox nañ leen prérogative yëpp fexeel ma nag xaalis boobu ñu lay jox dugal ko fa mu war a jam Macky Sall la ko waaw kay dinaa ko defee noonu ndekete yoo xaalis séddoo la bii bukki bii njuur bii sàmba pendant ce temps Farba fépp fu mu gis suuf soo xam ne te instant mën nañ koo jaay mu woo président na ko atta defal naa la décret signé ay papier 5000 mètres carrés 10 000 mètres 5000 hectares 10 000 hectares 8000 hectares séddoo def ci lu leen neex jaay ko ay multinationaux ñu def fa seen i usine ñii def fa seen i tool di bay di yóbbu seen i dëkk pendant ce temps sénégalais yaa ngi xiif amul autosuffisance alimentaire amul dara léegi nag ngeen ne loolu nag ñun duñ ko wax quoi bu fekkee da ngeen a tiit ba mu tax tey instant bi ngeen di pousse ay vidéo Azoura yu yàgg yoo xam ne yàq ngeen ko man de nee naa leen du ngeen ma divertir ci dara du ngeen ma divertir ñi jël alal réew mi nañ ko delloo yéen ñi jëloon alal réew mi jàppoon nit ñi xañ leen seen dund def lu leen neex yéen ñooñu laa leen wax delloo leen alal réew mi fa mu nekkoon ngeen delloowaat ko fa c'est ça le problème loolu mooy cas bi noonu la demee. kaa bu nekkul ay Californie day wax naan ay Azoura saaga na fële ay non c'est que c'est-à-dire rek waaye defal nañ la benn pétition gérer sa pétition suñ ñoo nekku ci génn ci suñ politique parce que ay sàcc lañ ko séqaloon te buñ tëb diñ fi kenn sàcc déedéet ay corps de contrôle dañoo def seeni rapport en 2022 waaw kay Babs amul benn problème nga jël benn photo boo xam ne photo bu rafet la def ci alxuraan bari di saaga nday nit ñi Babs nag yow tamit Babs nag xamadi nga de man dañ maa aaye saaga rek waaye dama lay mujjee bloqué rek après nga dem acca Babs demal man duma saagante yow parce que fi ma nekk daa neex moo tax fi ma nekk a baax moo tax instant bi ngeen ñëw di saaga waaye bu ngeen saaga du ma fayu de man ay kilifa nañ may seetaan te nee nañ ma naa bàyyi saaga bàyyi naa bloqué rek wala mité dinaa ko wax de dama ne seeni kilifa ay sàcc lañ woon alal réew mi ñoo ko détourné fañ ko waroon def defuñ ko fa ñañ waroon a jox ñu faju joxuñ leen garab yañ waroon a jënd pour nit ñi joxuñ leen ko loolu yëpp ngeen dajaloo def ko après ngeen bëgg te ay sant di ñu divertir ci lan ci ay wax yu ñàkk fayda déedéet te ay ñi koy def ñëpp nee nañ ay kilifa la ñoom ñëpp am nañ ay légitime am nañ ay problème ñoom ñëpp am nañ ay problème ñoom ñëpp am problème ku ci nekk am nga problème avec la justice yow mi yoroon Dakar dem dikk dama wax Dakar dem dikk na nga fa yore woon fii la Barthélémy Dias génn tey tuumaal la benn affaire ngay génn xataraayu dem ay yóbbu ay naaxu papier di ko yóbbu ba tey justice waxagu la dara de Mamadou Diagne Fada yow mi ñu joxoon Sonacos dimbali ñu ngir yàlla ñun Sénégalais yi ñoo def loolu noonu ñoo ne Cour des comptes
daf leen audit ci ki nga xam ne moom moo nekk Sonacos yow mi yor Sonacos wooteel code de contrôle yi ñu dem fi nga xam ne mooy Sonacos ñu xool Mamadou Diagne Fada naka la yore woon suñu Sonacos bi Serigne Saliou Gueye wax na ci lu am importance Sonacos dañuy def li nga xam ne moom moo nekk loolu noonu nu mu tuddati waay dañuy def pétition ñu wax Mamadou Diagne Fada Sonacos Azoura jiwut kenn lu ñaaw kenn la jiwul lu ñaaw ci Patriote yi ba jub jotee mu jafe lool ci yenn ñi moom moo leen ko defal di leen xam le fi président Ousmane Sonko nekk fi mu toll ak fi mu tàmbalee ak fi mu yem lépp Azoura di leen ko wan laaju leen connexion waxu leen damaa bëgg fu ma tëdd laaju njëg ko saabu njëgu laaju lu mu lekk laaju lu mu naan di fanaan ci garage yi di fanaan ci ginnaaw oto bi lépp ngir projet bi ba projet bi egsi fi mu egsi nga dégg ñuy wax naan Azoura ñoo ko Sonko dàq lan moo tax Azoura Sonko di ko dàq ànd ak combat ba ngeen egsi fii ngeen egsi nit ñi indi seen manipulation teg ko ne Sonko na dàq Azoura yéen bu ngeen nitewul Sonko moom nit la yéen bu ngeen mën su ngeen mate bu ngeen nekkee nit ñoo xam ne mënu leen seen nit Sonko moom mën na nitam te kenn ku ne xam ne Sonko àndul kuy saaga mais depuis di wax ji jibee ba léegi ba mu fi tàmbalee génn di wax yenn waxam yi ñu war a wax kilifa yi war a wax ak la def ni kon lan la ñuy fekk ci suufu Sénégal ay 10 milliards ñu koy jël di ko may benn xale bu ndaw ñuy def ay prête-nom ñaata restaurant lañ fi def ay prête-nom ak ay alal usan gii nag tubaarkàlla macha allah ak sa noori dina génn yeneen ak yeneen fa xale daan jubal di toppati di taal ci usan bi actionnaire yi dina génn ak restaurant Almadi prête-nom yi nga xam ne ñu ngi koy def yu bëri day génn ak ñaata ay oto ay parking oto yoo xam ne dañ koo moom te ay nit lañ ko jox te fekk na ñoo ko moom dafa am leen loo xam ne dafa war a jeex Sénégal moo tax dañoo war a santaat Ousmane Sonko dañoo war a jàppaat Ousmane Sonko ndax bu doon Ousmane Sonko lii du mës a leer ci àdduna nii rek la ñuy toogee ñun ñi baadoole nii la ñuy doonee ay baadoole ba keroog ñu dee duñu mës a xuloog maçon waxuma la sax dara de waaye loo lekk sax ñaamaani yaraani moo lay dal suur ala loo lekk doo am doo naan doo ko am parce que mënoo fee toog yow président boo xam ne nga créé ay multimilliardaire ñu jàpp terrain sénégalais yi séddoo ñu jàpp tamit këru sénégalais yi séddoo milliards yi ñu jël séddoo ñu jàpp xaalis bi di ko kere bi keroog di def lu leen sax tey ñu bëgg a toog dem nag avec les mains vides ba pare ñu ëlbati ko naa Sénégal doxul ñii liggéey ñu dañoo tële mais ana gasoil bi nañ joxe ñëkku essence bi gaal gi war a dawal Sénégal nañ dellu si li nga xam ne mooy alal ji diggante solo ak sumi nag foo jaar yaramu neen xaj waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo jël alal réew mi nañ ko delloo si lii mooy dëgg moo tax Ousmane Sonko daf leen di déranger parce que xamoon na seen njublan nga ñu nekkoon macha allah ndax Macky tey bu gisoon tey Ousmane Sonko ci sàcc wala jubadi kon tey 15 ans impôt domaine dafa génn blanche comme un linge muy moom di jomaay amul dara loo xam ne moom lañ leen war a toppee kon ñu set wecc kon ñu mel ni tey booy dénk réew danga koy dénk borom loxoy set booy dénk réew danga koy dénk koo xam ne ay kàngaam lañ booy dénk réew dangay dénk koo xam ne ku suur démb tey doog a ñëw waaye ñu jox la réew mi ngay tëdd ba nelaw naan dossier bii teg naa sama conc bare duma teg sama soñ xool sa adversaire ku la dominé ci politique nga jël ko ne ko rab tëj ci kaso bi nga bëgg a jël Sénégal def ko royaume yaay toog ba dayal di tànn say ñoo xam ne danga leen a bëgg a teg leen loolu du dem yàlla mooy kun fa yakun te yàlla dafa intervenir jël loxoom teg ko ci Ousmane Sonko ñu xool nga xam ne suñu recherche yu fi am. d'accord ñu ñëw Cheikh Ousmane si cette actualité bi nga xam ne chaque jour ak ramification ak rebondissement yi nga xam ne daf koy am cette affaire Tabaski Ngom Moustapha Diop mu mel ni comme fu mu toll ni ki nga xam ne moo nekk l'inspectrice bu trésor bi nga xam ne dañ ko inculpé woon depuis le 23 janvier 2025 pour association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, détournement de deniers publics, accès frauduleux à un système informatique et entrave à son fonctionnement, a reconnu les faits. Si wàllum rek détournement de fonds bu toll aussi 734 milliards de francs CFA moom fu mu toll nii mu ngi wéy ba tey di accuser ki nga xam ne moo nekk le député Moustapha Diop ñëw na nag si ay révélation yu fracassante, promesse de mariage
vin mystique yoo xam ne rek dévoilé na ko face au juge Cheikh Ousmane par rapport ak cette affaire Tabaski Ngom ban jàngat lañ ci mën a def moom dem na sax ba ne li nga xam ne moo nekk wàllu marché fictif de 90 millions de francs CFA bi aussi nekk na mbir boo xam ne kii di directeur bu APROSI Momad Ba ak kii nga xam ne moo nekk le député ñoo tëgg loolu yëpp. non man j'ai été choqué bu ma dégloo procès verbal. ah oui lan moo la si choqué. ayow njàpp ñun suñu koppar gi. ñun suñu kopparu trésor bi. comme natt. abal ma 300 millions ma campagne delloo maanaam ñun suñu trésor nii lañ fay génnee xaalis daal. comme ku yor natt maanaam comme fii. c'est assez léger tabaski bi natt la yoroon Moustapha Diop bokk ci natt bi ñëw na ko teggil ma su ma paree fay la. l'argent du contribuable nos deniers publics nii lay demee. man de benn yi ma am ci réew mi ñetti yi moom danaa ko conserver man benn ak sama ñetti pepp yii man danaa ko ñag mais xool lii ku mu choqué wu mais lii moo waroon nekk débat ci réew mi comment on gère nos deniers publics comme ku yor natt. c'est léger. abal ma temps ma jox la temps financer sama campagne maanaam comme ku yore natt. Il y a urgence à réformer l'administration au Sénégal sans loolu dëkk bi du dem fenn. bu dee ñun suñ dañoo lii fii rek nga xëy dégg ci suñu pays tiers fii rek nga xëy dégg. on débloque l'argent du denier de nos deniers publics comme kuy génne natt man loolu mu tiital ma. beneen bi bon bu fekkee li Tabaski Ngom expliqué noonu la fee yi demee Moussa Diop risque groupe. Chef d'accusation yi ñu ko mën a toppee dafay diis. abus de confiance mën na dugg. escroquerie mën na dugg. détournement de deniers publics mën na dugg. léegi nag beneen bi nga ciy jàngat c'est loolu aspect social la ñàpp. muy lan. jigéen bu bëgg. rawatina jigéen bu yàlla def loxoom xaw a jot ginnaawam wala mu nekk ci maanaam cadre yi daal jigéen yi nga xam ne daal ay cadre lañ wala mën nañ dara am problème mu am jëkkër après risque yim leen di jaral xam nga cas bi tu enlèves Moustapha Diop tu enlèves Tabaski Ngom cas la boo xam mën nga ko dugal ci cas yu bëri yu mel nii yu yam jigéen la mi ngi liggéey ci administration poste bi baax na am na problème am jëkkër am na ku mu bëgg kooku abusé ko parce que chaque jour nga gis ko tribunal. c'est vrai. voilà donc war nañu jàngat bu baax ñoom jigéen ñooñu góor bi ñëw vers ñoom souvent c'est des prédateurs souvent am na luy motiver seeni mbir te amour moo leen di indi souvent abuser la personne moo leen di indi loolu nag nga war ci décortiquer leen mooy cette société ni muy stigmatiser amoo jëkkër. sëy woo takagul la pression sociale boobu mooy dugal jigéen ci bëgg lu neex ab samba booy bu mel ni man ba nga jël trésor réew mi jox ko. en tout cas. yow ab samba booy bu mel ni man taxaw rek nga la dama laa bëgg rek yow nga jël kopparu réew mi jox ko. mais la dame aussi li nga xam ne moo nekk sa défense est-ce que oyoful bu demee ba naan ay affaires yi mystique dañ ko sang ainsi de suite. non ay waxam moom taxawul ci lu bëri ay waxam moom taxawul ci lu dëgër moom wax dëgg yàlla. taxawul ci lu dëgër parce que dafa am fee yu bëri yu koy teggi mais yooyu lu man juge yi dinañ ko décider. mais ki nga xam ne moo nekk directeur bu APROSI bi kii di Momad Ba bu ñu sukkandikoo si li nga xam ne moo nekk procès verbal bi ak même sax kaddu yi nga xam ne la dame jot na ko yëkkati moom tamit am na rôle bu doy waar boo xam ne joué na ko si bien vrai que moom joxe na cautionné na lu toll si 90 millions. mais dafa mel comme moom moo tëgg li nga xam ne moo tax mu tudd association de malfaiteurs moo tax man la chef d'accusation yu diis la. yu ñoo mën a taxaw. abus de confiance association de malfaiteurs détournement de deniers publics en tout cas li muy reflété rek mooy feebar bi société sénégalaise bi feebar waaye feebar bi suñu administration bi feebar. l'affaire Tabaski moom je pense que le président de la république war na ko jël en main. fin wu dossier bi jàngat ci beaucoup de choses en tout cas mi ngi révélé niche yi nga xam ni les gens de l'administration ñu ngi fay jaar di pomper suñu deniers publics. gëm naa ni mbir la boo xam ne le chef de gouvernement à travers les directives du président war nañ ci mën a jaar ngir xool comment réformer l'administration et plus protéger nos deniers publics.
Merci beaucoup, Cheikh Ousmane Touré. Dem vers les réformes yi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye annoncé woon na ko pour rek gën a mun a suñu administration bi méngoog aussi jamono am li nga xam ne moo nekk qualité. Surtout protéger suñu ay deniers publics ñu ñëw ba tey si mbirum deniers publics cette fois-ci ñu ministre yi nga xam ne aussi ñu leen di séntu foofu la si haute cour de justice mu mel ne comme fu mu toll nii seen xar-xaram Cheikh Ousmane nit yi ñu ngi koy commencé xam mu mel ni comme ki nga xam